jeuf ngeen jeuf mbokk ñi sétane ci suñu live tv tay ñoy tok ak boye niang ñu fekk fi ci kër serigne masamba ndour boye niang ginaaw bi ma la nuyo tay ñu fekk le fi ci kër serigne masamba ndour ci touba est ce que mëne nañu xam sa digënté ak serigne masamba lan la wa bañ ziar ñep di lay ñep ñi nga xam ni ñu may déglu wala ñu may sétane comme niñ ko waxé rek samba suma xarit la yalla moko bol ak ñun yag na té bu moy bëré ak bu yi sama combat bu yi ci lañ jëk xamanté mu nekk borom ba nekk borom xol bu rafet té bu xam nga waxu ñu la sax rafet ko ñam combat mu ñaan lolu ñu japp ci waye suñu relation ak mom daal bu rafet mu xal sama xarit ak sama mag yi cheikh ñaan sama papa tamit nonu xam ko ñi ñepp ñu xam ko muy suñu wajib lepp mo tax tay nak ñu ñew combat bu mu jéxé soxlay bari won mo dama libéré nak ñu ñew sétti ko sétti jàmbal bi sétti am ni jàmbal yo nga joggé ce combat ak balla gaye de ciow li bari won torop dina ko daan du ko daan yalla may la ndam ci kawam nga nek xalé lan mo nek ci sa kanam wa dama sante yalla bu baax rek mom suñu borom mo meun yam yalla bu mu dara bo amé bi suñu borom may lan ndam rek dang koy sante suñu borom dal mom mi la may ndam sante yalla bu baax baax comme niñ ko waxé rek ay xalé lañu jugé nañ ci lolu way japp nañ ni lolu fuñu tollu mi suñu ginaaw da ñu tollu dañuy liggéeyat bu baax and ak mbokk yi and ak am bi jamm yi ak soppay yow xol ci suñu karam da gor golu ci da inshallah ginaaw lolu mu melni yaangi wajjat benen combat ci digënté ak modlo lan ngay xaar waa dara waaw di wax ni rek xam nga ñu koy wacc ak suñu ay mbokk ak suñu ay xal ak suñu ay am di jamm di ñaan suñu borom mu yobbu ñu ci jamm inshallah di ñaan suñu borom ñu dugg ci bisbi rahmaan ñu génn ci alhamdulillah waaw lu suñu borom may ñu ci ndam ñu koy ñaan suñu borom mu mo mën kenn mënu ñu ñay ñu ndam ci combat boobu waaw ñu koy wacc comme ñu am habitude di paré combat yëpp rek inshallah di wax ni des na waaye nañ ci def lépp luñu mën rek taxaw ci bu baax ko ñu doon taxaw ci yeneen combat yi suñu borom may ñu ndam daal inshallah d'accord boye niang duma la teyelu yag wa ay contar bu wax di la nuyu di nuyu samba di nuyu njabotam di nuyu famem di nuyu abdi jam yep ak ñumay sétane yep di nuyu contar di ma ñew touba tay parce que touba mom su ba ay nit ñofi def suma ay soppé di nuyu kilifa diina yi fi nek bu baaxa baax di len jox seen ci ak seen wacc way di gëna sak wacc ñom bu baax di len sant di len gëm bu baax contar duñu jëri jëf mu melni samba mom coloré bu yag dafa dox seen waaw lu yag deug la waaw mom sunu way la sa papa amna turondo ci kër waaw sunu papa amna fi ben fas bu baax mu ko fi tuddé man tamit tuddé na fi nak xam nga sunu way la quoi ma sha Allah da borom jom la xalé la bo xamni borom jom la daal soxla wu deul mu kenn mi ngi nek ci ruxam di ñaf di liggéey wax da lolu dafa am solo bu baax ba borom jom nak bëgg borom jom daal mom sapp yoon ñu koy ñaanal jam bu baax diko ñaanal jabal ku leen bëgg bu baax ba bu jéxé jéxna merci beaucoup inshallah